Assalamu alaikum suñ bokki deglu kat yi di len wax rek tay ñu ngi fi ci King TV Gambia di len wax rek ñewat nañ ci télé bi ñu ngi fi ci factory Dia Oil bi fu nga xamné fofu lañ dé défaré semaine bi so len holé mbir mi nu mélé fi mu ngi melni factory bi mo nekani ñu ngi liggéey li nga xamné moy semaine bi li nek na lo xamné tay lo la ñew pour ñu gëné len lu nek di xew fi ni ci Gambia moy factory semaine bi une fois ñu gërem ñu santa ñi nga xamné ño nek di sétane King TV Gambia assalamu alaykum nambari man ka kamolan bar fo la lay dong bi fana natale jang Dia Oil semaine factory ñi not dong albe la moy kang wala ka King TV Gambia jibe kang bal fo la lay dong bimbe factory to jang comme ngal yaaje ñaame fengol mi yalon ko wolle kake jang be wolle bondi kan wolle mo factory cement nyenti cement to mi yalon ko ika wolle nati Gambia banko ka jang ka deda nyim factory to wolle mo femmi yalon ko bi ba bondi la King TV Gambia woto ko wolbe la rentene sipam jento to mi hala nato rek ko King TV Gambia wondo ne jentade wondo wolla darude wondo talending min arek hande minen King TV Gambia wala min arek hande da ko woni ka factory cement Dia Oil hande ko don min woni pour min andina ton rek kal ko andanda ko dum woni dogude wala fejjude e der factory on min wona be andanda min wawa yaltinde dum si on dari factory o hinoni hibe mojjinde ko andanda ko woni cement on min wi rek continuer dar gon kala ko andanda ko dum hebe mo mi wati yaltinde inshallah rabbi kon mbir min la besi kanam touti ñu ñewat si li nga xamne moy liñu gene ci factory cement bi ni inshallah rabbi di len wa keep on watching King TV Gambia thank you good morning colleagues welcome to Dia Oil Dia Oil headquarters and also to the Dia Oil cement factory we are sorry for keeping you waiting all this while but then now we welcome you and I'm not going to take much of your time. We are going to introduce Mr. Haider, who is the general manager of this company, to share with us more info about some of the allegations that have been going on recently regarding the cement issue. Mr. Haider, welcome, please. Thank you very much. Good morning, gentlemen, ladies, and the distinguished members of the press, I might like to call it. Thank you for honoring our invitation to come down for this press briefing to be able to shed lights and also to clarify some of the wild rumors going around town and the fear-mongering, I can say, concerning the company, Dia Oil Company, and the cement industry. In the next few minutes, we will be talking more on this subject, and also questions will be invited from the press. Things that you are hearing outside and you want clarification, we'll be more than happy to endeavor to help you clarify some of these points. On that note, I once again thank you, and I will say the Dia Oil Company, as a company, it is 100% Gambian. It's a locally built industry, locally in the sense that when this company was starting, Dia Oil as a parent body, it started way back in 2005. And it started very humbly with only one petrol station. And before that one petrol station, we started just like a banner. And then we grew the business. And then from then, we started developing the provincial stations. Because the reason behind the development of Dia Oil in the provinces, what motivated the company in forming petrol station is nothing because of the innovative idea Mr. Dia, Hamidou Dia had at the time. Because when you pass the greater Banjul area, Banjul and Serekunda, you hardly find petrol stations in the provinces. You only find them in one or two places, the whole provinces. And it was really a hassle. And the hazard posed by the local selling of petrol, we all know, people keep this thing in their houses in very close proximity to fire. So he decided to build petrol stations there to make the services accessible to everybody.
And then this is where it started until it crept into the urban area. Then going by that, he also find a necessity. By then you have only Gassem here as a company. And then when the demand for cement grew, and then demands were skyrocketing, he decided to also venture into that. But before venturing into that, he also studied and knew that actually cement is the most, it's like a commodity, an essential commodity. So he started with a very small plant, whereby the production capacity is next to nothing. But by then, he was producing with little low capacity machines. But as time goes on, he realized that this is not the way, I need to expand. And then that is when he massively invested into the factory today called Tiger Cement under the Jar Multi Industries. And this is how the Tiger Cement came in. You can see for yourself, it's a multi-million dollar investment. It's massive. It is not only massive, but also the capacity is massive. I will want to take you guys on a conducted tour of the entire premises. Wherever you want to see, we'll take you there. Yes, we'll also take you there. And then so that you can see for yourself. Today, Jar Oil Company has an installed capacity of over 100,000 bags a day. When I say this, I will give you the statistics. Whenever a situation comes into this country whereby they said cement is scarce, or there is some problem of cement availability, when Jar Oil gets into the market and we do production 24 hours, only for 3 days, we float the entire market. Only 3 days. The only reason why we are able to do this is because our capacity is massive. Like you can see, 3 days ago, when you come to the factory, you will see a line of vehicles. From the entrance, you'll see maybe about 15, 20 vehicles or more, all lined up. But we just started barely 48 hours, barely. It's not even 48 hours. Yesterday, we were able to clear all those backlog in a day, everything. And then now the line you are seeing are those who went to deliver and they have come to reload. Those are the lines you are seeing. And by the time we go to the evening times, when you come here around evening, you will see it also cleared. So this is how we operate. Capacity is not the problem. To do my introduction like in the local languages, I will also want to say, Mbibi Mbalbe Tendulambal Jaila, Allah Nato Jan Jar Oil Company, Purkan Baratilem Gambenol Tulolti, Gambenol Nilafta Kibaro Shotla Ikata Media Leto. So a better for a ning Gambian left the information all ye media be commandina. In ye kacha, isaj itil sajanjan. Najio jambi, wole in si jambi. And the many sio mento nimbarjata kachala, belafla le purkal samba, atil family plant in bejal nyala, aliaje mungamune install je. Men depans tening factory auto, cement factory auto. Million jamalian dollar kodoto. Amanki hani million old in dollars, dollar all spent here. And no proof la nyami wala ni natal fonda dal nyalota investment okan. Albano nako investment for intija. Diamol siara e kafu ko cemento manki dale, cemento da kafu dale. Dolba fola fan Ja Oil te nyim banko supply nola. Bari, cement fale bin capacity nyin factory kili wonyin kono doron. Factory floor dat jere, Ja Oil doron. Boto cement boto menka produce as atamita boto wuli kemoti cement produce jang lunkilingo kono walatna wala proof momenti do wala nyinti ni cemento mankita gambe kono wato wati hani government anings banko molbe ika jawel le kumandi because ika fole ko natel man dundoro nyi mankote bola because melkana ini motol ika men nata man sia diamole sia do dron. But he came from Mansia. So wala na ikandel kumandinang purkana banko rescue. And nunka kenyadile, 24 hours, ninga 48 hours do kwake wala ntilifulati. 24 hours miron sudatili. Ninga ke tilifuladurong. Sabanyang be lala kandame karanga banko be fandisimentuwa. So bina, ibmembina kela saa, menka na bulawono ma wale nyinti. Nalna ta nying factory okono,
suma ndaw suma nda ibe moto tanani wala moto tan lulu jela bebe lodrin cemento la ibe lori ibe kleanol batun wole kayta ndiko sain banko mol be a sodole sain ka sandir la le batu kilin kilin nal men kana lafta moto kilin na lafta fulala ya dila gidem toñati andu lafta wala proofo yitan latel fo nyaaylo wal kambi alaji ache proof jawel company ni aja lota ko nga fonu nyaami cemento jula afé essence jula ya mobe en lowol bari nga commencé blon le kono mi en commencé ndala je wala nyinte o wati sotanu gambe nyaaw ni tambita kombo la dron ite essence sot la dulat na taw ji a nyaala bayra be business o kono wata te fon yalo naka sula essence la numba ka aka time menta pour ka bori from one point another pour ka essence sang ako mbad nga investeno ke nyinto nga essence ro lo blonol kono isaje blon kono fanan kombo ka benefit menna idol fanan sa benefit wala na jawal be dunna kombo tuma mena mol ka fo nyi mbota min tole ya mira mo kutole because ya je flo flo ke barot ma meres essence jula yala blon nyi kono den bi je fanan cemento manko commencer da wot mo gasem do ronne bi ja ka bi cemento manko commencer da aya jube ako mbatu ngadu wo business o fanan kono den ay factory men lo wato factory ndindindin nem ala capacity man dadula maximum man wara e ka men produce amancia kamarata da wala sanji dantang ako mbatun nga investment oke a wara mamba nga na capacity double o nga triple o nga samba 10 times kamaraba kala wa ro mo gambia la capacity aman tambit 35000 bash la a day bari ay future miraje kasama mirako nyim bankumbe grolale annons mola nit be lafalale kabraba install la install capacity menkije is more than 100000 bags a day wala munti atamira cement boto wuli kemoti a cement daano luolo and wala taman sero muni boitan la wala nyinti tilifla komando ni nata nunjang ika line jamal le tara nunjang mudol be line ding be cemento tag bar kabring niaji be 24 hours common ro hanifa man tiliflo fonsi ntara 24 hours high capacity production ola pour ka maximize with large volumes kabring o ke dron kunu muraro jam mutol be clear dal mutol be rendi be clear eta mel kana mur nan kana line ko den wala mel ci karo ke tata ya jindi e mur tanan ko den bi sama nan defa medul na jam sama nda juno ngamuto dantan tara lorin cemento be kundo e be stand by ring so wala ka tan lokko capacity le be mbulu mealon ko atambi tan yim banko la capacity la mol ka gambia la semaine comme son sono fo nyaming amanta wo nyaam jani 24 to 48 hours ke wala hani 72 hours don tili sa production 24 hours e ka nyim bankum fandi non ngaw experience dole aketa na la signa jama nga lon wala nan ka fa mole ko tili fla di mol la tili sa dron ni na dar jang mebi na ta sare ko no ida semaine do la momoy la côté because ni nga banko ñum float dron motol be ka stand by le sign ka clientol bat so ñinem toñati be caring anu nim pareta janna mi lafla al yaajal ñala ni momoy jinin kar fanan sodo yemol jinin ka na jabita be mbul andu be fere ke la jabita e trambul nga di yalla pour atel fanan so sindi jamaama isa lonko cementi manko ning tenko man sodo gambia cemento dala man lafa cementi manko me ya create sa fale bi me ya create killing julo le sodo no melkata banku doto ika botol ñun nanje ika nati anu ñing julo me nga botol ñun na ika nati no ñim banko kan gambia di wol bi ci itonya nsafo bari majority manke jam molti jandi wolde hani ka moto bal me yusi ka fa ko yela moto le ntel nga lon ne ko senegalese financier sol be ko male mel tamo mo tolti ye register gambian number plate la original financier faale mo be alon ne ko ni be boring senegal la ko lama ni moto e sanji nangamo soto ibu ka song ay register o banko ka so ni tele ni trok bal nati nang e kana register gambian because gambia mo limitation o soto e dun tani cement business ko ne ka di ni laytel be sirin koma e ka encaser e ka ko do ni receive barnia djube wo benefito toña la nga fale ñami gambe din dantangul bi jele bara benefito 75 to 80% obe kabo jannakata wala na watu wati samay ko sefa mankita
wato wadi sami ko sefa da selata because mobe wo dala so nyimbe nyanda kala sefal di primaru abota dami ñinem toñati ni mema faale ñinem toñati ante ka mem fo wato wati wala nyinti ndel gambia nga janne soto nga janne long bla ko tente mol bul andu banko la investment on andu ala development on ndel damawol dron ci jan development moko rende bola bantay jan development le nga company bal janu janne million lanko ibota bantay company bakata wol lo jam kabri da foy la interest bantay muneke ya soronne isaita wut mo yela investment on ya besoto yanda me sot la banko ko ya besoto yo company l soron itade la hajo birin tuba bol jamano ni mbeke kan même ma mi baki fa wala njul buruti banku jamal nada foy la do ko la ci banim banko la investment olem banko la business olem tadu la de won fa ala man tangala de ala nada fa ko bi nga dandi jani ando man ka sawoti barakalaf me na wala ni nga doku nga boje nga di din wala ya doku wala fa na di din wala ya doku anay gana yirwa mobe kunje wolem national investment note ndel numbe lori wo lo dal ngaje mbe diam la wato wati ka fuko nyimam bang gambian nafa ay banku dole nafa nga fir nga sede koy balle so doje mbe mur la sur account na delu ci olof way balle mag complete yeb ci soso ndeka nyañam koy ko nyimam gambian nafa itel fon la kuma ko wol tatel journalistol nal sa icode no iko every day itel ka $6 million ci la dundi frontière road yalla yow le foy la kuma kan wala ndema keda al wol calculate sango nyin ko no jellem nya djube o be kala almost close to $400 million almost bari la statistique to membe database nyin to semaine romain importante gambie importa gambia 2023 sango ko no 227,000 metric tons le wala munti keme fulani morning worawla wuli keme fula wuli mwang ani worawla metric tono ni yo falin kodoti yake bototi ye giare la namo laje tel nyanta men jola bi kon del mantana marché auto non 2023 aboko ite le men jo namo auto million keme ani million tan woro ani feng wo million keme flo dolle Yenta mi da million keme flola ale itel kamen claim ko yole jo bari title to wotije wole baydan la ko nil be la poso le noma je an wara jawel mantra marché auto ntel la jan don kamen dundi mansala namoto kesoto niedel be ka fu nyoma ye modol fon laje ma fo don yela investment ol fon ta ye be wafi nyola ya laje karoko no ngel ngalo ni kamen dun and wo data ni sign freedom of information ne alta jare alta ports authority alia pula gambia ports authority doron kulwo kulul lota je $15 million del kawle joje kulun wamu gpa doron net so sa ni ka kulun sabanati karoko no wamu jellet yalo be gpa fanan advance lale because mo be fa lako poro boytale na kondenal bu na nek ji banku dotoy kanati ja nyanda poro expand lale bari kodo bolaming niara banku dingo dolbe nyamiri nyimol kono nyando kodo tala dami yewol kangol dete ikoy tendi ji la ninem problem oti mbadi won so nying akelo momenti do rowla nyenti ka kele gambia kabrin del solonda jan 2020 to 2023 because of jusubota marché wala kabrin ngaje ko chips men do bi nakan quality ni man amanke standard quality di iba wa fi la price wala mialon ko moté compete no la simply because i ka bondi damin incentive wala bije ni so fa man do mandim falije yeta ay troko sanje boto wuli kili ay cost maybe 200,000 la I don't know how much yena yela kaytol beto bodo yesedol sede koyol sambe factory ni ndoka fako ñi semaine do sédol fa nga fundindi la nga samba gambie ni fa do je ni o sédol yitana 15% of that amount ikawle mo rundika
wala na haniara nga wa fi ma jam $50 less dan ika wa fi ma jam amena ita sonna sa because ku jamal le bakuno nim mol malon tel ngalon incentive so le bije kan nga nyal le bije mialon ko ka mendila pour dan ko do ni industrial fa ye bankota ya han ovema ika dunna ndiat yate nyame wokko na wole kam balafa fo gambe nyandata la wonya wala na kabri man sa kunda ya la kol kiskis ya djube number 1 ika na mo men soro jawel o busite bu lebuka soro cote because mendo buka produce gasem leng aning gasem fanan wati sotta ibuka fem produce salam ika men produce amansia ina robe djube ko flotan namo nga big gable soro na budget odo me jikire ni mol la ko mebi mbé gab ni falaw la because ikoy ka tro ite la ko kondo ikoy ka kemé sa wala do ndial lolo tro kemé sa ite wala fo me jikire ko mbé kodoso la jele kany ngabo suki ngaji ko 75% of menyanda la mansa ya bekalik me develop la ñadil ni wo kera banko banko la foy sito di broy drawing board again ali al fan djoubé côté ala ya djubal bi da silomen ina rafa ko oké ntal kale no la bari namo den dal be sulari wala ba in chris la na ko do be bul ya djona ya nat ni ta no la al dugaral mol bula al diamol kanasien ndel la nyanda kumbo la no wadi so de cabrian on ndel nga facture soro njang nga mol bondi do ko la njang aninka namo men jonte la nyanda noise mek la nun ka fa ko government yemen ke mo la wan fea bla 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 nga tam ideal beto bari nga tale in good faith ko koy sa wait and see game al nga si nga djube ko wait and see game an na me fang inate fanji je ko tognala mobe ka mistake le me bi ñu katam bulu mistake old al nga si nga li calibre ko den nga silo bondi ko den so ni wakata mam ramon ñu nakela diamoti ni simeng fono gambeno le wala ñinti cemento de ni ala sonda price o hani binde la factory ronka wafinu minna kunu anin kunun ko disemle $355 is aka wafi wala jam bana ko dawal ka menga nyin rinul dan tawal ko no mel tambi da teng diga fa semendo jaawel semendo da kafule ite letata ni a santel bulu jang ya sambela bitikoldo ya wafi $450 is pour ka prouve mo le kon kamel faale toñale maaje simen do da kafutal bari ali ñi ni ngaf alkasan da mi fa kafutal ba amam kaf so propaganda jamal le bañu ko no am de ka jele ko ñil mañi banko mol bala fa te ñi banko mol e ka même fa wala ñindi ko ite lafta ka do ko ke jaawel bari ñu su fundi marché ko no nga bulé bul ntel man tra retail market ko no metel nenen de la ja oil station do cement dol men ka wa fije ja oil mam budul soto cement dol do de la factory price don ka di wala o manejal men bije wol be do ko le fangol le staff wol be buli kamel jo ani la utilise sol so ne cement do sandel bul 355 ya wa fi at reasonable price fofen la taje ila kodolen wot ja oil la budul tije bari jing gambe jama di jamal ma ñu long bi sa ko indi anwo isansero financial rand gambia mo lako nsa fono leko wa isita alkana simendo wa fije alfundi marché ko no bari gambia le fam bina wul lay bina mol attaque la kafuko alla simento bi takane sabe fu takam 500 le kadu moy be jelala le ba fa lako yo say marché be mbulo ko non lolal increment moy loko local increment moy asitanar jam fo 500 warantel ma kafu jang be tele kafu 500 fodu ñantale ba wala no retail point sol ndel nga jël ko isa price anko point ol leng nin kulu wala membe yanka kam baato ika price so city wala bal pra kanata so ñi mu ku kendol di gambe di ngol bari mo jamal bi jang na man ka ñi mo dan dangol ti imi ray nin jaawal be do ko la ika nay ka cement do sanje ka na retail hani bi bo bis de soko no ibe yuru wa soto kanje ibe la famille lol balindi kanje wol mam complain de bari tel me alon ko ite lafta san ik ilaw
factory lol ka mendi la kododo ndel fanan so di la do fa na radja ngamit no ke ay munefa mole hande lafdal na le do ko ke bari ni nga feo fen sanjal nyanda bonu so di la mole price of na nyanda tala la ten ye condition la mole as if it is let time ja oil design tabre of foyen koy ko ni wolende ale ni condition jawol mel la mole ko albi da do ko kelante le wolle ni wolen nyam futal kadu be jang invest la tumo men be jang selati la tumo men atel do atel momo mamma be jang momo la butut man dunje andum gambia nyaabe lor ni factory la ko nte o compromise la delu wat ci wolof lima don bamtu ci ja oil company gambia la gambia nako mom te 100% gambian la bo xamne domi rew moko bil bem aga fi fo xamne tay dang ko de konté ci company yu gëna mag ci bir west africa soy konté dang ko ci débolé aga nañ ci index bobu légui lolu santa yalla la gambie bi la ci wara proud ñepp dañ ci wara bék ñi ngi commencé oil business bi in 2005 lu ko soson moy né time bobu so jogé combo do gis essentiel fenn ci def bi mo mu nekkon ci def bi mu gis lolu mu ne haral ma duga ci business bi ndax ma samba essentiel ci def bi fofu la commencé di sampa di ñew ay at bu mu jémé ba ma xamné légui ma sha Allah jéxal na ci def bi amna fa lu doy mu ne harama duga combo bu mu dugé combo nak ñepp fekk xamuñ ko ñu ne ki moy kan fan la joggé way fekk yaag na ci business bi be ma sha Allah tay is one of the biggest oil marketing company ci deka bi fi ci rewmi bu nga xamne doomi rewoko mom oil marketing company su bari fi gënon na maga foreign based lañ ñuko mom duñu wa rew bi mo da dañ leen jaay ay yoon ñuy changer tour rek su touré ni tay mu tudda délai élect bu yaagaar nga gis mu changer wa tour bu ko dañ ko nekk di jaayante rek wa ja oil mo nekk bo xamne 100% gambian owned la te luñ fi am ci dalasi fi lay dess du dem fen té luñ fi né am tamé lu duga ci suñu account bi ci lañu jël di dimbalé doomi adamay ci lañ dé dimbalé nit ñi di leen di gassal ay ndox fo xamné téen lañ dé nané té téen bobu sax da nga xey ci lu lo dafa wo ñu ronal leen fofu ay boholes mënuma ko konté is in the hundreds mënuma ko konté ci village bo dem in rural gambia be ci combo ji fi sax joxé nañ yoy pour nit ñi am clean drinking water ñene ni contribute nañ ci sen hospital ci amna hospital bu mag bu nekk fi ci rew bi bo xamne dañ leen dé sonventel every month amna luñ leen dé jox pour rek ñu mëna yobu sen operations ja oil company loxo mën ci lool at yeneen yu bari duma leen mëna ton comme duma leen mëna wax yépp fi parce que doomi rew su amé daf dé xalaat lan lay défal suma rew benen rew doomi benen rew su amé daf dé xalaat ñaata lay mëna jël fi ci ay million yobbu ko suma rew bu gëna es ñu ngi duga ci agro business bi bobu ñaara nit lay employ ken xamut bobu moy business bu gëna bes ci business yi tay bobu dal lu ci jublu won moy ne gis nañ na malo aduna mu ngi gëna cher rek nañ duga ci mbey bi ñu mëna défar suñu own malo fi bey ko fi diko jaayé fi ya fi yomba businessman yu bari am nañ alal bi am nañ xaaliss bi ñame won ci duga parce que agro business ñepp nangu nañ ne moy business bu gëna cher ci business yi soko bëgge start dafa risque bi dafa high mën nga ci def ay millions of dollars yalla téré téré diko nga am poor harvest wala nga am even pest infestations mu yaahali nga ji yépp nga start from zero motax ñu bari ñame wuñ ko risk factor ci dañ xew waye mom xolut lolu mune dina ci duga dina ko financial suma bopa suma nguur gi fekke ci ben fuma fekke ma ngi 5 miles bu ko join ak man ñu dem baxna suma joinul tamit soralawuma ci ken dama defal suma bopa pour rew lool moy local industry lool la day jur su amé ben ñaar mu ngi xelat ñett at ñenen te ñu ngi am yenen plan yu dul jeex yo xamne ñu ko bëgg def ci bir rew mi fi ay industries lañ ay factories lañ so that as time goes on gambia tam dina mëna boost né ñu ngi produce li ñu ngi export suñ natango yi naka lañ commencé demba
In the 80s and 90s, Gambia, mon écoute, c'est ce que nous avons fait. Nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux. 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 Nous sommes tous dimbalé len ñu sampa ay industries difi manufacture diko export non lañ def ba tay ñu aga fuñ aga ni tay so legi ban doomi rew mo gis benen doomi rew am di stade lolu di bëgga def lolu tamit pour mëna dem fogg wala raw ko sax yo nga bëgga taxaw seen kanam ne dédé du fi am bay lañ ñuy def lu ñuy def di satcha ci naam di yahanal benen kom kom benen rew nga ray sa kom kom rew. Lol doomi rew bu baax du ko xelat motax li is about Gambia du about Jaoel factory bi ni buñ ko don install ñu ngi starté won ci lu touti capacité bi demu don fen semaine ñu dem mu gis ne dal demand bi mu ngi haay mu duggal ci loxom ci posam jéné fa ay millions yu tako bill factory bi ni millions of dollars. With install capacity at the time, nous avons 25,000 ou 30,000 dollars. Nous avons un chip. Nous avons installé un chip. Parce que semaine, not only mungé gëna sér way dafa manké té suñ duggé ci marché bi ñaari fan ñetti fan rek marché bi fess tép lolu exemple amna ci fan yi rek less than 48 hours buñ standé operation fi dafa amone line ay moto fék luñ doon produce was minimal way depuis ñaari fan yi rek démba ci ngone té ka clé nañ moto yépp dem nañ ñu wa ñu démon waccé ñu wat ñoo ñëwaat rang ci suba ci ma doon ñëw fi mu do la fekkon ci bunda légui xamna yokku na because ñu ngi dem di wacce di ñëw wacce di ñëw wa da nga gis ne lolu jox ñu benen 2 days rek di nga ñëwaat fi di nga gis moto ay 40 vehicles ñeneen ti fukki moto mu ngi charger ba fess wala 50 di haar ay customers parce que marché bi fess na ñun xam nañ marché bi yag nañ ci marché bi xam nañ consumption ni réti marché bi so ñoo ñu di wax no naan duñ mëna amé marché bi duñ ko mëna géré ñom loolu lañ nama ci seen xol way du dëgg loolu lañ nama ci seen xol way du dëgg té bëpp doomi Gambia bu fi nekk yeen journalist yi yeen ay nopi réew mi dama bëgg suñ paré fi té ma yobul leen raw ngeen sét lepp loolu leen fi am ci question laj té leen ko ñu ansal leen ko soran ngeen dem waxal wa réew bi li ngeen fi gis at li ngeen fi discover ñu xam dëgg bi jéné ko ci fenn bu ñuy naxé nit ñi ñu né ñun dañ yok prices semaine fan yépp loolu lañ doon wa wa ñun ba légui suñ prices semaine 355 la tay at dembak yépp way dafa am ñu dé ñëw fi time bobu nonu ba légui sax ñu ko def suñ leen ko jaay 355 ñëw ko ci seen boutique yi amuñ fa contrôle ñu dem ñu jaay ko fa 450 wa nak loolu tam naka lañ ko dé safaralé pour gambien si so xolé suñ jaawel station yeb ñu ngi jaay semaine wa ñoom dañ fagoon ne ñun semaine bobu non dañu jaay factory di jaay retail retail bobu ñun amuñ ci butut factory bi amuñ ci butut retail bobu managers yu nekk ci biir station yoy non seen business la 100% dañ ko jënd ak comme ñep jaay ko jël ci seen profit way tamit comme que ci suñ premises lañ ko jaay am nañ ci c pour wax la ne do ko mëna jaayé fi 500 wala 450 sa profit dang ko emal because askan bi tamit dañ ci am wala lolou lu bax la ci rew mi buñ len oyon fi mitine luñu waxon moy ne da ngeen wara jene sen loxo yeb ci retail business bi ngeen baye ñu marché bi way buñ ségué lolou ségué man ma ñi ka taxawne lolou du mëna am ñi luñ bëgga suñ ko défé wa rew mi ñun lañu ñëw blème ci parce que dañu jëna semaine bi fi yob ko sen boutique price ko 500 jasmen mo fa nek tayga semen mo fa nek suñ brand la te fek ñun ñu leen ko jaay fi 355 ñu dem jaay ko 500 su boba ñepp leen ñu ne 5 semen bi dafa cher
kon legui askan bi lan la ci am motax ñu bañ ko ifindo amuñ ci butut wa gis nga selling point soy non su fekke ne price gal bu nga xamne mu ngey tomba ci bir ndox fofu lañ ko yewé nga xamne mustadi ñepp mën sé jot du ndox bu ñew rek mu ganax bu ñew rek pousse ko yobbu ko fu ko yobbu fofu price anko points lañ té bës buñ défé fi et trial et test né nañ ko def rek bénna 1 month or 2 months ñu tié suñ loxo yépp ci retail bi yeen journaliste sen bopa so dañ ngeen ko def sen headlines yi semaine has gone to 500 again té fé ka duñu ñun suñ price bi ci ñut fi li moy déga gis nga ñi di ciow ni déga la dama dé wax li toujours amna gambien yu néw yu ci nek wañu ci upa doolé yépp duñ wa fi ñun xam nañ ci lu set am nañ firnde yi moto yu ñuy pougaroni sax ne camion yi dañ jëna ay camion pour def ligéy bi ni 75% of them momuñ ko ay benen way doomi rew ñoko mom jox leen ko ñuko ligé ñom ñuy tok ci background bi rek di encaisser rek té leen tam lu ci gambien si nara xam moy ne business bi dafa am lu ci boris rax. It's not about business anymore. It's a trade war strategy la to close our Gambian industries. Man non la ko gisee te amna ci ay reasons nako joxe ben man Haydra suma leme ma jënd semaine fele ñu jox ma suma kayit yépp ma jall frontière ñu sam tampal ma yépp ma yone gis na légui semaine bi jëna na fi dugana Gambia yoy ñoy firne bi moy proof bi ma delu waat yobul len proof bi ne mo ngi ni delu na dugal na sen semaine bi jaay na ko 15% of lima spend ci moto bobu dañ mako delo every trip legui wax len ma lolou lan la nuro ci yeen lan la nuro ci yeen li moy deug ku ko waxul rek fenn journaliste ngeen lacte len na duñ ne am ci steam bobu nonu ben ñaarel bi nga indi time bobu ñu ne 30 dalasis lañ gën nan ci acci bodal yomba be bu ga de yow ñun la fay 15% 30 dalasis bi tamit nga ne do ko fay nga indi fukki moto nga fay ñetti moto ñeneenti moto juroom benni moto bi nga négocier ko romba ñen nga sacc xaaliss bobu non du gambien si la xaaliss bobu lañ wara def garab ci suñu hôpital ni fofu lañ wara fay suñu security si fofu lañ wara def lu bari xañ nga ko rew mi pour kan sa poche ndax rew mi ni la wara deme ñun mënu ñoo def lolu amuñ liberté bi sax parce que ñun suñu gal su taxawé ci port bi dafa ñew gal bi dafa ñew at manifeste won né gal bi dé mu ngi énu 30000 metric tons jaaré daf ko dugal ci sen système bi té luñ dugal non ci sen système bi mënu la sé code 1 kilo diñ ko fé bém jéx tak ay millions mu joggé fofu Gambia Ports Authority nga xamné ñepp nga ngey ciowné port bi dal dañ ko wara défarat port bi dañ ko wara improve parce que on pouvout ken suñu container yépp ñu ngey wacce fele di ñëw fi dañ wara sé naka lañu expander port bi way fan lañu jëlé xaaliss bi ñun gal bu taxaw ci port bi 15 million dollars lañu dugal ci caisse GPA fuk ak juroomi million ci dollars nañ ko dugal sen caisse gal bu ne so indé ñaari gal ci wër bi be ñetti gal lolu ñaata la non lañ wara xaliss yoy lañ soxla pour mëna develop sen port bi gambé yépp ngeen ñoo ci wayo li nga indi ci border bi sax do ko fay nu waré lu ba doole bi yépp dang ko hakimo da paré nga ñoo taxaw fi naan né ñun ay doomi rew bi lañ ñun tamit dañ am right dañ wara ubi way nak deglu wut bopam bu ba doomi rew mi la bi nga xamne ya ngeer ligéyal benen rew di ray sa rew man non la ko gisé te def len sen investigations ñu né ñom ñoko wadé sen lamé ñu né 6 million dollars lañ dé dugal every day ci bodda bi ci luñ wax way buñ démé ci data bi semaine bu dugal ci bir rew mi fi 2023 227 million la peut-être 227,000 metric tons la 2023 jawel nekou don fi bu len fatel
ñun dañ gëddoon marché bi bayi leen ko di xool. Soo xoolee loolu 227,000 metric tons nga xayma ko ci ay saaku nga def ay 30 dalasis téeméeri million la at juróom benn fukka at weccit. Waaye ñoom soo defee seen 6 soo xoolee seen 6 million bu nga xam ne ñu ne moom lañ def dépense ci border bi nga times ko bàyyi 30 times 12 dina dem almost 400 million. Léegi wax leen ma ana balance million yële. Moo tax yéen journalistes yi li ngeen war a def léegi as investigative journalist investiguer leen into that data let them show you their import data laajte leen seen tax clearance. Te maa ngi ñaax gouvernement ne lii is a subject of investigation maa ngi reveal a fraud nañ ci seet let them ask for their tax clearance. Te seen import volume si pour xam luñ dugal fii ci frontière bi suñ fa waxee Hydra du ko mën a xam dañoo nax seen boppa nañu may tuuti rek ñu ngi cee liggéey. Kenn ku nekk sa tur ñaata saako nga fi dugal nañ la ko mën a wax fu mu ne nii sa am na luñ amee ba pare. Moo tax ma yéen a government laajte seen tax clearance si ñeneen ñi sa xam naa ne amuñ ko sax ndax nii lañ war a defaree suñu réew bi. President Adama Barrow the last time bu mu ñëwoon Bayaba ci suñu agri business bi wax na fa ay kàddu yu wér mu ne Gambia rek a ko mën a defar kenn du mën a jógee ci biti liggéey réew bi ku koy yaakaar tamit da nga nax sa boppa depuis time yi tubaab bi first republic second republic ñu ngee dono dependence demal ci réew sangam nañu dimbale ñu mën a développe fii demal ci réew sambam nañu dimbale ñu defar fii. Waaye di fact of the matter is ay bor la rek joxuñ la dara dimbalewuñ la dara te bor yooyu dafa am interest so moo tax mu ne Gambien si ñu rek a mën a développe fii te nuñ ko mën a defee rek mooy ñu industrialise country bi bil ay factories ay businesses yu mag yoo xam ne nañ si employ nit ñi Gambia bi tamit économicali mu gro loolu wax bu ko gën a wér amut te lii mooy yóbbu réew. Lii laa am pour wax foofu noonu su fekkee ne am nañ any thing loo xam ne bàyyi naa ko gannaaw te ngeen bëgg koo laajte alu moo daan happy. Liñ ma doon laajte fii rek mooy ne pour am na li ma fàtte mooy ne li tax semaine manqué woon fii ci jamono yi ci ay fan why semaine why there was a scarcity of semaine some days back I will tell you a little bit of it. Ja Oil as the dominant market force in the Gambia in cement at some point when this infiltration of cement was rampant we cut our imports we cut it by more than half because there is no need to bring your full import and it got stuck with you here you cannot sell it so we slashed the import. Then, when government announced these measures, then we triggered our contacts again. When we triggered the contacts for them to bring maximum supply, just like before, then time was ticking because the vessel has to be loaded, it has to set sail, it has to come to the Gambia. And this is all time. So during that period, we missed the target by a few days, or maybe weeks, maybe 2 weeks or 1.5 weeks, I'm not sure. You understand? But by then, the situation was dire. And the second thing also, most of the rural markets and most of the shops in the Gambia here were dominated by this foreign force. So now we find ourselves in a transitional phase. To transition from where they left us and to put a foothold to where they were occupying. And everybody knows in any transitional phase there are challenges. But thank God, Alhamdulillah, we have moved past the transitional phase. This is why you are seeing what you are seeing behind you. And what we have done also as a contingency plan, we didn't only
conquer that transitional phase, but we put plans in place whereby in a month we'll be expecting two and sometimes three vessels. As we are speaking, there are four vessels that are already purchased and they are setting sail to this country. The only reason why we space them, because we don't want any vessel to come and meet another vessel offloading. If that what happens, it means we are going to incur what we call demurrage. It's very expensive. Every day that vessel stays in that sea waiting, you're going to pay heavily. So to avoid that, we space them. But the spacings are well calculated. By the will of Allah, inshallah, I think we have passed this stage. Now what we are thinking of is now to tell the entire Gambian population, especially traders, if you are in a region where Jar Oil was not, due to these people, contact us, come forward. We will service you adequately so that you can supply your area. And I'm taking use in this opportunity to tell every trader, wherever you know we are not reaching there, contact us immediately. Come, our doors are open so that we can service you. We help build the country together. Rather than downgrading the country, trying to economically bomb it to a period where industrialization was history. You see, so this is what I want to put out there. Thanks. This is on the imports. Yes. That's for majority of people of Gambia. Mm-hmm. You highlighted in local language. I would like to highlight that as an English. For me, it's very important. Okay. And the price aspect as well. The fact that the price remains as it is compared to what people are saying. The money is highlighted. Thank you very much. That's a very good question because there's a lot said in different languages. Sometimes you skip one from here and there. What I was saying, and I will repeat again, I will start with the price. Price of cement, as they were insinuating and falsely claiming and falsely publishing in some media houses, price of cement has not changed a bit. Our factory price here is still $355. We have not changed it. But what was happening is, they will come here, it has happened these few days, all of you could be a witness, they will buy it here for $355, go to their shops and sell it at $450. You can't do anything about it, that's their shop, it's their business. But that shows you how inconsiderate some people could be. The reason why people, one time they also said, we shouldn't be in the retail business. We are not in the retail business of cement. Yes, we sell cement in our Jar Oil stations, but it's not a Jar Oil business. Those station managers are running those business squarely and wholly for themselves. They come and buy from us just like anybody else, and then they put a reasonable margin on top of it and sell it. So in a nutshell, those retail points, which they are fighting very hard for us to abolish, whenever that happens, the public will come back to us and say, what is happening? Why is price of cement at 500? Because they will get exactly what they wanted. To keep pushing the price up steadily, and Jar Oil cannot do anything about it because Jar Oil is only in the wholesale business. But those retail points, if you want to put it mildly, it's a price anchor point. Why is it a price anchor point? Because we know how much they spend on transport. We know how much they spend on the laborers to offload those spend. And then we know what is a reasonable margin to put on top of that as your profit. And then you sell it at 380 to the public. So that the general public out there also see themselves as benefiting from a local industry. But they hate that. They said that shouldn't happen. These traders on the other side, because we called them here for a meeting. We said, we are going, you people before leaving here, going all the way there, buying cement, bringing it here, and what you are bringing is a low quality because it's 32.5R. We are producing 42.5R for the Gambians. Come here, let us walk. When we said that, they put some insane conditions on the table to trigger a disagreement. One of the conditions. Yes, we can do that, but it means every 1,000 bags we buy, you have to give us a bonus, number one.
Number two, the price you are selling, 355, you have to reduce it along others. And again, all your these anchor points where Gambians are benefiting from by having affordable cement, close them. I was smiling at them when they were talking. The reason why I was laughing, because I said to myself, I don't think these people are listening to themselves. One, you don't own the business. We own the business. We invested our millions in it. We have staff to pay. We have obligations to government, tax-wise, to pay. And now you are here conditioning us how we run the business. We said, no problem. The only concession we gave them was, we reduced the price. It was at 360. We knock out $5 for them, just to encourage them. But with all that, they decided to go across the border. And do you know the reason? I said it here. Because they've been incentivized to keep this going to a point whereby if they choke these factories to death, they can 100% invade this market and take it. This is why they were incentivizing them by giving them vehicles. These trucks they are claiming to own, they don't own them. Some Gambians own some trucks. Yes, I agree. But 70% of them or more are owned by Senegalese with Gambian number plates. Because in there, when your vehicle has certain age, you cannot register it there. So they come and register it here and dedicate it to the cement business. They are sitting at the background, just cashing out. To the detriment of who? We, Gambia. So this is the problem. Okay, let's test these people. Ngajindi over $100 immediately. Ngajindi. Sefa la fo sefa jidal wodo. Isanso da jidal. Yala manji. Itawdal kodi. Ngajindi ko dem for the third time ya jindi.
This was a test. To expose them to the entire nation. All the excuses they give is all fake and false. Ñi ñam problème wat. Yes, 50% is on us because the legend that is ni nga jikong. Tendala si kañandandel male nga foko kañandel nga ñu ndobu layta. But the other 50% depends on the world market price. Simendo ka fluctuate. Aka sel la ka ji. But the good thing is jawel whenever aji ran ka jindel. That's the fact. Yeah, we, yeah. Good question. Very good question. Oh my goodness. I will say, Government must stop. Government never stop the ETLS. Do you know why they cannot get the ETLS? Ibet safaro la banku ni banku tema. Inyanda kan namo le jo foto nyande. So ninda si da sign ko yoko ila o tax clearance so nati. As a requirement pour ngay clear because me clear kan drom bu kalon fay kan namo jole. Is that an unfair request? Fo mu fenn di me alon ka ma nyana nyini ngal. Bring your simple tax clearance, let me see. Ika me enjoy la o moto dolto. Fo man sa ba fanje ka nyindole. Imur rakom. Okay? Ya lo nga fa jamam me baake ko ko. Every industry ni I fanga da. That is what they call SIC. Special investment certificate. Ndel doronte all the industries factories yol. Member bi jam, ya lo nga factory la. They all benefit from it. But that does not stop you from paying your dues. Ya nok momoy. To government in the form of VAT. Ntel ko jole fuli yeñ nañu Senegal tayé is for two reasons. One main reason fang sa fo ya lo sidal jam media household bi reko da is a trade barrier. Gambia trade ban le between Gambia and Senegal because mendo Canada do jam because they made it very impossible. Yo lo fo jam fo sta da fang kam ni Senegal ko wol takki ka fo ko ni be problème wol na da Gambia ni Senegal tema ni baña no kela ni bankol mo kilinet. Yes, bankol mo kilimolti na hadama ni yal be mo kilimolti. But these are separate sovereign nation. Let them understand that. And as a good citizen, you don't utter certain things to bring problems or misunderstanding between your country and another country. Citizen can do buka okay. Because ni masibo nara, you know, you might be able to run with your two legs. Or you have friends and families. But in fact, friends and families. Some of them, yes. Most of them don't. So they wouldn't care. You know, come on. And one of them will be affected. But then they said that. We said, let's roll our tanks there to demonstrate to the entire Senegalese community and to the Gambians, Kafogo, there's no trade barrier. What government has asked them to do, if they do it, those trucks will be out of there. They scoop hundreds of millions. For once, pay this, you said you are not going to pay. You think you can squeeze, condition, and blackmail to get your wishes. Nobody runs a country like that. This ETLS, Gambia is not the only signatory to it. Let us all know this. That country signed to it. Now tell me this. Bottled water is our God gift. Natural resource to jam follow. Maybe some up jamabe fundilal. Alama alawa okay. But mem funda mole bi wolen jioti. Jio mi alon ko dunia be ya recommend nako. It's one of the best. Ni nga ko kabol kono. Ko alga fangi je. Marché baawé wolto. E ko waslen. Mbele nga it yele sain. Tal nga da nga wa fi je. Ikade dun. Like I said, we are not mandated to pay certain taxes. When it comes to that border tax thing, you know come on. I am not privy to that information today because mantra in that section. But I can tell you, as a factory, there are certain waivers, not only Ja, all the factories. Salam, Gazem, and all this. And even other industries, they are producing something. They have that certificate.
to give them a reprieve and encourage others to join. Incentive all them. Senegal was there and is still there. This is why they have a lot of industries. To tell the investor, come, bring your implements, invest. Ndel teñi ninga la fenna. Ni me wa fi do ron sin tas do jedro. Wolem VAT ni. They're satisfied with that. Because in ñabe lori mu ne kan, ibe employment o create la. Wo VAT ni ni mo ma ker sodo, ibe jamaale dun la man say. And other benefits and other and foreign exchange fana isa anno. Unfortunately, we cannot earn foreign exchange because we cannot even export our water. Fo ñanda talaw ñaan. Al nga toña fo ñoy my friend. Thank you very much. For export. Yalo bi safer ngeel. Ya safer ngeel for export only. So that source code, you know, those bags you are seeing on the trucks here are not for Senegalese market. And can I use it for Senegal? It's not for Senegalese market, no. Okay, diwlin bi limo don wax faté won nako wax ci suñ conference bi waye mo wax ko ré rombul comme ko ñepp am fi dé xam nga ñu ci food retail business bi tamit so dañ gisone tobaski ba nga ñew té gis nañ légui tay diwlin so bëggé wholesale price bi 20 liter bi mu ngi rembé 1,800 dollars moy 20 liter wa ñun indi nañ ñu ngi jaay wholesale bi 1,500 moy juné juroomi témèr den so bëggé retail bi tamit bo mu ñu ko jaay 1,550 juné juroomi témèr at juroom fuga lool nak suñ contribution la pour one askan bi dé ñun tamit li moy suñ mëna contribute li lañ mëna def ci tobaski bi pour mëna parce que tobaski bi suñ ñëw ñëpp dé bëgga diwlin té diwlin bi is just not any other diwlin comme yu dé nélo fi ni lifin is a very good oil CP8 la sax it's not even CP10 CPH ñu xam diwlin xam nañ ñom moy bu gëna is the most refined one wow thank you so bismillah jaw yes okay. Assalamu alaykum
TV Gambia is at Jawel Combat Factory, cement factory. As you see it, we are just from the factory where they making the cement. That was the videos you people seeing right now. We saying this was the or this is the end of the program. We come for here. We thanking everybody watching King TV Gambia. Ben te rek suñ bokki deug deug kat yi comme nima ko waxone rek buñ fi ñëwé fi nga xamné moy ja factory cement bi fi nga xamné fofu lañ duggon rek comme ni ngeen djijé vidéo ci factory bi la place bo xamné fofu lañ dé liggéey cement yi lolu ngeen nekk di sétan ni di leen wax rek mbir mi li lañ leen amal tay ci fi nga xamné moy factory ja OLD fi nga xamné fofu lañ nekk di défaré cement ani kabiro na baad manika kamla ba fala le don ali video minje wole mo factory fango be damento e kasimento fango do ku damento jele mu dulami yalon ko albe videos minje kan nka bonanje jele to woto nim fennem yalon ko akumata baake akamutale ko coming jawel ya fo nyamento ala manager Mamadou Haidra ako nim factory baale mi yalon ko asi Gambia be marano ninnin cementi ko nyinna woto fennem yalon ko akumata baake momo yalon ko ibela ibe jibero la King TV Gambia ba fola do ngani ne soto bi jawel la cement factory nyinto do bal nimbara la bal fola an nimbara baake.